dosen ibarnya di Mahalai. Jalola.
sana. Yo ngi jeppal
wala arbitre arbitre placement latéral jere jeuf way arbitre Ousmane Gandy Gall yu bëre ko ordinateur ay sama yaay boy eh la lion de plan latéral ay taxaw ben plan rek demi wa corner premier ba ndessan ndessan amateur amateur hey ki allez boy signor wa wa damal daro la ndessan damal daro la fanserie de jover na ka saw wa wa ndessan ko mbass ko ander la gulan ndessan Musa Sapor combat wa wa
dan injak rugam tendesa.
foy modou maran bu bisel mbakan desan ñu ko musa sapor desan premier demi final koalu modou maran bisel mbakan ma musa sapor bu bar ñi desan premier demi final koalu desan nek na foy modou maran desan na fay na ci wala ko na jox ay na ci Yeah.
Vamos a hacer un pomo.
sa support do ci round na final des san nek na ben le faaw ñu day après wala nga faaw dem ci san ka di ana ci na Jangan lupa like, share, dan subscribe.